2019 bi nga xamante ne deuxième mandat Macky Sall la tàmbali na yàlla nattuñu àddina bi yëpp corona ñëw loolu ça se comprend 2 ans yooyu 2019 ba 2021 ñu nekk si corona bi jàppari jokk yooyu garaawul gëm nga amaana sax xëj na li nga waroon a liggéey si diggante ñaari at yooyu mooy loolu ça se comprend waaye 2021 ba 2024 3 ans ngeen topp ak kenn ak nit yéen gouvernement bi yéen état bi ngeen topp kenn ak nit te lu leen a liggéey seeni ministre seeni député ak seeni influenceur sax sama lañ soo parce que bokkuñu si gouvernement bi waaye ministères yi nga xamante ni yéen a waroon na wàcc si terrain bi liggéey Sénégal ngeen dem toog si plateau yi télé yi ak si rajo yi mbel Ousmane Sonko gauche Ousmane Sonko droite Ousmane Sonko fii Ousmane Sonko fële nan leen a liggéeyee ngeen bëgg gëmloo ñi dexeen liggéey ngeen di ñu ay tali fii tali fële pont fii pont fële mu mel ni Sénégal Dakar kese moo fi nekk comme dëkk te sax si biir Dakar vous avez choisi quelques partis banlieue fii yaa xamante ne kenn comprendre liggéey ba jaxasoo dara la fi gouvernement bi liggéeyul tous man maa ko wax ba 5 ans yi ne mel dem ngeen bëgg toogaat fii ngeen di ñu wax ay 2035 génne leen réew mi ngir yàlla ñun doyal nañu si yéen wax Ousmane Sonko day bokk na dara